assemblée nationale bi ma fa demee première fois ñu woo ñu ne ñu seen carburant ñëw na ma ñëw ñu ne ma carburant baa ngi nii ma xool muy carte Total ma leen du ma jël carte Total. ok waaw jox leen ma ay sénégalais parce que doo dem France administration française ñemewul jënd carburant Shell carburant Total lay jënd administration française ñemewul jënd Ford wala Toyota Renault la ñuy jënd wala Citroën Peugeot. parce que xaalis c'est l'argent du peuple c'est les impôts du peuple mais da nga koy jënd ay entreprises nationales pour suqali sa économie may leen jox leen ma carburant wu Sénégal Total mi ngi fi Touba Oil mi ngi fi ay doon mi ngi fi ak keneen ak keneen ñu ne ma non c'est que man leen kon téye leen carburant ñu toog une semaine ñu woo ma ne ma léegi am nañu ay ticket Elton ma dem jël ticket ma dégg ay Sénégalais yi wooy ñoom moom xamul ni Elton Total la koy jaay man leen mais ñàkk xam-xam weesu lool Elton mi ngi jaay au détail moom marge détaillant lay jël man marge détaillant boobu ma jox ko Elton gën a am doole ba ëllëg mu mun a tabax ses propres entrepôts di dem jëli carburant am ak yooyu moo ma gënal ma koy jox Total mais su dee ñaari dërëm booy jox sa compatriote sax moo gën nga joxe ko ci biti donc ma dégg ma demaat assemblée j'ai posé le débat sur Auchan ma dégg Sénégal ni wóoy moom dafa bëri lu muy ñaxtu de toute façon qualité bi Auchan di def ñun ak rapport qualité prix amuñu ko feneen man leen gis ngeen Auchan li muy def c'est une politique commerciale connue def na ko feneen ak feneen dañuy ñëw dugg ci marché bi am nañu doole am nañu xaalis bu dul jeex ils peuvent même travailler à perte pendant des mois rien que rek pour éliminer la concurrence pour que ñeneen ñi bañ a mun a dem bu ñu reyee concurrence ba xam ne ñoom rek a fi ils vont appliquer les prix qu'ils veulent c'est ce qu'on appelle le dumping te suñu commerçant yi gis nga léegi marché yi nga gis ni léegi mu tëj xam nga boutique koñ yi commencé na mais marché yi moo ciy tëj mais loolu en termes de perte d'emploi kenn dafa xam nu mu toll mais Auchan su liggéeyee ba pare bénéfice am fu muy dem France jëm bénéfice bi du toog Sénégal kon nañu xam ni am na un proverbe français bu ne ma dox 3 kilomètres pour acheter un produit français moo ma gënal ma wàcc jënd un produit chinois au bas de l'immeuble loolu mooy le patriotisme économique réew mu ko dul appliqué tey la guerre de l'acier bi ngay dégg États-Unis lan la patriotisme économique moom la États-Unis di appliqué moom la France di appliqué moom la keneen di appliqué quand les États-Unis disent que il faut ñu protéger suñu industrie automobile qu'est-ce qu'ils font mooy su ma bàyyee Toyota moo gën a compétitif Ford ñëpp xam nañ ko su ma leen bàyyi léegi Ford dootul jaay qu'est-ce que je fais je mets de fortes taxes ne leen damay surtaxer auto Toyota buy dugg fi malgré tout les Japonais parviennent à être plus compétitifs ñu ne bon léegi je vais appliquer des quotas mënatoo andi plus de 2 millions de véhicules par année sama marché parce que sinon Ford day daanu ñu appliquer quota daal di nag andi ay normes techniques yu compliquées pour japonais yi bañ a tëj mais malgré tout japonais yi dañuy ñëw jaay su dul woon quota bi ñu rey ne c'est ça le patriotisme économique entre les États-Unis et l'Europe entre les États-Unis et la Chine parce que chaque pays protège son économie yow demagoo fenn yaa ngi bëgg a dee ak ndóol sa agriculture taxawul amoo infrastructure industrie zéro pêche waxatuma élevage extensif ku nekk yor say nag di dox rek suñu demee ba tey Burkina Faso ak Niger ak Mali ñoo ñuy jox xar sinon duñu tabaski nga naan maa ngi signé accord de partenariat économique ak maa ngi ubbi samay frontières